5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar. Pape Alé Niang ginnaaw biñ ko libéré ni ki démb mu dellu ca ak njabootam moom nag daan na yëkkati ay kaddu ci live Mollah Morgun di wax ne daal mi ngi sant mbooleem Sénégal yëpp yi ko doon jàppale ju sonn ci moom mbooleem koo xam ne daal daa nga sonn ci moom ngir ñu bàyyi ko rek jamono ji daal mi ngi lay sant di la gërëm moom Pape Alé Niang moom sax ma ngay leeral la nga xam ne rek jot na ko dund ca biir kaso ba moom nag daan nay wax ne rek laaj nañ ko laaj yoo xam ne daal xëy na méngoowul sax ak lañ ko waroon laaj waaye nag luñ ko laaj dina ci tontu moom Pape Alé Niang mi nga xam ne daal lañ nañ ko téye bàyyi ko jamono ji daal moom nag ma ngay génne di leeral la nga xam ne daal moo lañ ko téye woon ba tax sax moom daal jamono ji nag dañu ko tere mu wax ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi nga xam ne daal moo jur coow lu rëy ci Sénégal jamono ji nag dañu ko tere mu wax ci loolee nag waaye nag neen daal du ci wax benn yoon ndax ay avocat am nañ kaa ñaan ne ko bul ci wax loolu nag moo tax moom Pape Alé Niang mu bàyyee wax ci bii lépp dossier ñeel Adji Sarr Ousmane Sonko ba sax moom mu nga yëkkati ay kaddu di ko jëmale ci soxnaam muy kaddu cant yoo xam ne da koo beral soxnaam di wax ne rek jàmbar la muñkat la nekk na ko xam ne moom dong la xam maanaam nag nekk na ko xam daal jàmbar dëgg la ndax ba ñu ko téyee ma ngay muñ toog di ko xaar loolu daal lay xamle moom mi di Pape Alé Niang ginnaaw ab live boo xam ne Mollah Morgun doon na ko amal moom nag mu waatee woote di ca wax nag di ca leeral lépp loo xam ne jot na ko dund ca biir kaso ba moom Pape Alé Niang mi nga xam ne rek ñëpp ràññee nañ ko lool ci Sénégal moom nag daan na yëkkati ay kaddu daal di xaw a mer lool sax ci kaddu yi nga xam ne yenn ci ay journaliste ñu ngi ko doon yëkkati di ko jëmee ci Pape Alé Niang di wax ne Pape Alé Niang dafa def erreur de communication loolu nag tax Pape Alé Niang nag daal di mer bu fut di wax ne rek ñooñu di wax loolu daal xamuñu dara ci la ñuy wax parce que moom daal yàgg naa fréquenté mboolem koo xam ne homme politique nga mboolem koo xam ne daal yàgg nga nekk ci langue gi daal yàgg na la invité yàgg naa def interview ak yow kon nag jamono ji daal kenn ci ñoom jaaxalu ko mu di Macky Sall mu di keneen ak keneen yàgg naa defee interview ci ñi nga xam ne rek ñoo di ay politiciens yi nga xam ne jamono ji ràññee nañ leen lool ci Sénégal moom Pape Alé Niang nag daan nañ mer bu futti ci kàddu yi nga xam ne yenn ci ay journalistes yi ñoo ko yëkkati woon di ca wax ne Pape Alé Niang dafa def erreur de communication moom nag Pape Alé Niang mu nga wéy di xam ne daal ñi nga xam ne ñoo ko teree sax ci dossier bi daal lañ ca jublu mooy rek ñi bañ cee wax rek ngir ñoom bu ñu ci waxee rek ba dëgg gi leer askan wi di leen di jëppi moo tax saa bi rek ñu bañ ko wax ci dossier bi di dossier Adji Sarr Ousmane Sonko loolu nag Pape Alé Niang moo ko xam ne ci ab live boo xam ne Mollah Morgun doon nag amal voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal yaa ngi jëf caani beeg 5M TV Sénégal 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.